أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe ñëw fas yéene dellu si tey nekk si suñu juróomeelu exercice si buntu bi di al mubtada wal xabar si téere bii di al naql waadih al juz'ul awwal tey nekk suñu exercice mooy nee na ij'al kulla fa'ilin fi l jumali al aatiyati mubtada'an wa axbir anhu bi ismin yu'addi al ma'na al fi'li alladi fi jumlatihi. ij'al mooy na nga def, lan laay def mu ne la na nga def kulla fa'ilin mooy bépp fa'il. lan laa koy def mu ne ko fa'il ma ne ko fa'il bi fan la nekk mu ne ko fil jumla al aatiya si jumla yi di ñëw fa'il bi am na fa'il mooy yi al faakihatu al harru al kaslaanu an namru an namiru al musaafiru as samaku. boo xoolee yii yëpp ay fa'il la. nee na nag na nga def fa'il yi lan laa koy def nee na mubtadaan na nga ko def mubtada kon na nga koy wëlbati da nga jël fa'il bi nga daal di koy wëlbati mun nga def ko si commencement jumla bi. exemple ànd gis nga fii dane yaftarisu an namiru, yaftarisu day nekk fi'lul mudaari marfuun an namiru nekk fa'il marfuun. léegi nag boo ko bëggee def mubtadaw mooy fa'il bi mooy an namiru bi boo ko bëggee def mubtadaw da nga koy jël nga daal di koy wëlbati nga def ko palaasu yaftarisu nga ne an namiru yaftarisu. gis nga an namiru yaftarisu kon boo ne an namiru yaftarisu boo ko iraab an namiru day nekk mubtadaw. gis nga day nekk mubtadaw kon wëlbati nga ko jël nga fa'il bi nga daal di koy def palaasu yaftarisu mu nekk mubtadaw nga ne an namiru yaftarisu au lieu ngay wax yaftarisu namiru nga ne an namiru yaftarisu. loolu la la bëgg a wax. léegi nag na nga ko def nee na bi ismin yu'addi ma'na al fi'l allazi fi jumlatihi. léegi loolu mooy suñu exercice moo tax nag ma leen di soññ ngeen xool seen kay ngeen bind si exercice yi. gis nga léegi misaal bu njëkk bi fii mu ne yaftarisu namiru, yaftarisu mooy mu ngi rëbb, an namiru mooy segg bi, segg baa ngi rëbb. gis nga yaftarisu namiru segg baa ngi rëbb. fii boo koy iraab xam nga boo ko iraab fii da nga naan yaftarisu mu ngi rëbb jëf la kon verbe présent la mooy fi'lul mudaari kon yaftarisu day nekk fi'lul mudaari marfuun, namiru nekk fa'il marfuun. boo xoolee fi'lu la ak fa'il. léegi nag boo ko bëggee wëlbati nga def fa'il bi nga def ko mubtadaw foofu da ngay jël an namiru bi mooy segg bi nga def ko ci commencement jumla bi mooy mu jël palaasu yaftarisu mu jël palaasu fi'lu bi nga ne an namiru yaftarisu. gis nga moom ngeen di bind an namiru yaftarisu kon boo ko iraab foofu da nga naan an namiru mubtadaw marfuun yaftarisu mu nekk fi'lul mudaari marfuun wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu. boo paree nga ne wal jumlatun min al fi'li wa fa'il fi mahalli rafi xabar lil mubtada marfuun. kon boo ko wëlbatee rek mooy fa'il bi boo ko jëlee nga def ko ci commencement ba nga ne an namiru yaftarisu foofu an namiru day nekk mubtadaw marfuun yaftarisu moom fi'lu bi fi'lul mudaari bi moom ak fa'ilam mu nekk xabar marfuun. loolu la bëgg a wax. fii tamit mu ne la yahduru mooy mu ngi teew, yahduru nee na mu ngi teew al musaafiru mooy ko tukki ki. waaw yahduru mu ngi teew al musaafiru aji tukki bi mooy mu ngi ñëw. boo xoolee fii tamit boo ko iraab yahduru fi'lul mudaari la. gis nga yahduru fi'lul mudaari marfuun kan mooy teew mu ne la al musaafiru mooy kuy tukki ki kooku moom moo jëf-jëf bi kon al musaafiru moom mooy nekk fa'il marfuun. léegi nag boo ko wëlbatee nga ne al musaafiru yahduru. gis nga al musaafiru yahduru foofu al musaafiru dootul nekkati lu mu tuddate dootul nekkati fa'il foofu day nekk mubtadaw kon boo ne al musaafiru yahduru al musaafiru day nekk mubtadaw. gis nga loolu la wax al musaafiru day nekk mubtadaw marfuun yahduru nekk fi'lul mudaari marfuun waaye wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu. boo paree nga ne wal jumlatun min al fi'li wa fa'il fi mahalli rafi xabar lil mubtada. loolu la bëgg a wax. gis nga al musaafiru yahduru moom ngeen di bind. fii tamit mu ne la yasbahu samaku, yasbahu mooy mu ngi feey wala nga ne mu ngi feey
mu ngi naage. assamaku mooy jën bi. yasbahu mu ngi feey. assamaku mooy jën bi. boo fii tamit boo ko iraab yasbahu day nekk fi'il mudaari marfuun. assamaku nekk faa'il marfuun. léegi nag assamaku moom moo nekk faa'il léegi nañ ko wëlbati ñu daal di koy def mubtadaw foofu kon dañ naan alsamaku yasbahu. assamaku mooy jën bi. yasbahu mu ngi feey gis nga kon assamaku day nekk fii mubtadaw. yasbahu mu nekk fi'il mudaari marfuun wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa. boo paree nga ne wal jumlatun min al fi'li wa faa'il fii mahalli rafi moom mooy nekk xabar mubtadaw bi mooy assamaku. kon dañ ko wëlbati buñ ko wëlbatee rek faa'il bi saa yi ñu ko wëlbatee rek mu jiitu fi'lu bi foofu faa'il bi day nekkaat mubtadaw. loolu la bëgg a wax boo xoolee an namiru al musaafir assamaku buñ leen wëlbatee ñoom ñett ñëpp mooy faa'il yi buñ leen wëlbatee ñu jiitu fi'lu bi mooy seen fi'lu yi ñu jiitu fi'lu yi foofu dañuy nekkaat mubtadaw. fi'lu yi ñoom ñoo nekk xabar. fii tamit mu ne la tandajul faakihatu. tandaju mooy mu ngi ñor. tandaju mooy mu ngi ñor. al faakihatu mooy pom bi. waaw faakihatu pom baa ngi ñor gis nga foofu tandaju day nekk fi'ilul mudaari marfuun. faakihatu nekk xabar marfuun gis nga al faakihatu mooy pom bi moom mooy ñor kon moom moo nekk faa'il. léegi nag faakihatu mooy faa'il bi boo ko bëggee def mubtadaw foofu da nga koy jiital fi'lu bi day jiitu fi'lu bi nga ne al faakihatu tandaju gis nga al faakihatu tandaju kon al faakihatu day nekk mubtadaw marfuun. tandaju nekk fi'lul mudaari marfuun waaye wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu hiya. boo paree nga ne wal fi'lu wa faa'il wal jumlatun min al fi'li wa faa'il fi mahalli rafi xabar lil mubtada faakihatu. kon boo ne al faakihatu bu jiitoo tandaju bi rek al faakihatu day nekk mubtadaw loolu la bëgg a wax. fii tamit mu ne la yastaddul xarru. yastaddu mooy mu ngi tar. alxarru mooy tàngaay bi. yastaddu mooy mu ngi tar lool. alxarru tàngaay bi. fii tamit boo ko iraab boo xoolee yastaddu day nekk fi'ilul mudaari marfuun. alxarru nekk faa'il marfuun. léegi faa'il bi nag nañ ko wëlbati mu daal di jiitu fi'lu bi mu nekk mubtadaw dañ naan alxarru yastaddu. alxarru yastaddu buñ ko wëlbatee rek faa'il bi day nekkaat mubtadaw kon alxarru day nekk mubtadaw marfuun. yastaddu nekk fi'il mudaari marfuun wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa. waaye nag boo paree nga ne wal jumlatun min al fi'li wa faa'il fi mahalli rafi moom mooy nekk xabar al mubtada mooy alxarru bi. beneen misaal bi fii mu ne la yandamu mooy mu ngi rëccu. alkaslaanu mooy ku tayal ki. yandamu mooy mu ngi rëccu. alkaslaanu ku tayal ki. fii tamit boo xoolee yandamu day nekk fi'lul mudaari marfuun. kaslaanu moom mooy nekk faa'il marfuun gis nga kaslaanu moom mooy nekk faa'il marfuun. léegi al ismu kaslaanu mooy faa'il bi nañ ko def mubtadaw buñ ko bëggee def mubtadaw foofu dañ koy jiital ci fi'lu bi kon dañ naan alkaslaanu yandamu. alkaslaanu yandamu kon alkaslaanu bu jiitoo fi'lu bi alkaslaanu day nekk mubtadaw marfuun. yandamu nekk fi'lul mudaari marfuun wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa. boo paree nga ne wal jumlatun min al fi'li wa faa'il fi mahalli rafi xabar lil mubtada. kon tey lii moo nekkoon suñu exercice incha allah. haaza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.